xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye immunité parlementaire day nekkul loo xam ne dañ ko mën a assimiler ak li ñuy wax impunité ci droit positif bu Sénégal nag daal immunité parlementaire mosuñu koo gis comme ab bouclier boo xam ne dañ koy jël contre la justice waaye nag daal dafay protéger li nga xam ne moo di indépendance bu pouvoir législatif bi maanaam kon bu député bi nga xam ni dina mën a exercer librement ab mandat wam garantie boobee nag daal dañ ko consacré par la constitution de Sénégal rawatina ci li nga xam ne moo di article 61 ak règlement intérieur bu assemblée nationale ci li nga xam ne moo di article 51 loolu yi nag daal daf siy décliner doolu dafay décliner li ñuy wax ñaari forme benn bi di l'irresponsabilité beneen bi tamit di l'inviolabilité l'irresponsabilité nag daal mooy protéger le député pour les opinions qu'il exprime et les votes qu'il émet dans l'exercice de ses fonctions. L'inviolabilité bi nag daal quant à elle signifie qu'en dehors de ces cas des cas de flagrant délit aucune poursuite ni arrestation ne peut être engagée contre un député sans l'autorisation préalable de l'Assemblée nationale. waaye nag daal muy wax ne toutefois la loi est explicite en cas de flagrant délit l'autorité judiciaire peut intervenir immédiatement maanaam kon nag daal muy xam ne bu weesoo yooyu nag moom bu dee def li ñuy wax flagrant délit l'autorité judiciaire bi ci boppam nag mën naa intervenir immédiatement. Ainsi, l'immunité parlementaire constitue une garantie institutionnelle destinée à préserver la séparation des pouvoirs et non mécanisme permettre d'échapper à l'application de la loi. mun ne daal kon immunité parlementaire boobee li muy waral rek mooy ñaar respecter li ñuy wax mooy séparation des lois ci ñaar pouvoir yooyu waaye nag loolu nekkul am mécanisme bu ñu teg ngir nag daal ki nga xam ne moo député bi bu defee lu dul yoon ñu dara bañ ko ca fekk mun nag daal à cet égard il convient de l'appeler à Cheikh Bara Ndiaye que l'immunité parlementaire ne saurait être assimilée à l'impunité loolu nag daal Babacar Gueye Mbaye moom moo ko xamle di ab juriste muy nekk day kàddu yoo xam nag daan na ko yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ni moo di Cheikh Bara Ndiaye ba tey Babacar Ba di Forum Justiciable moom mii day kàddu yu mu yëkkati dafa xamal honorable député Bara Ndiaye ni nag daal Bara Ndiaye ci boppam dafa war a xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Faye moom mooy incarnation vivante d'une institution fondamentale de notre République à travers sa fonction mën nag daal mooy incarner aussi l'autorité de l'État la continuité de l'institution le respect dû à sa personne et à sa fonction constitue à la fois un devoir citoyen et une exigence démocratique loolu mooy li nga xam nag daal Babacar Ba ci boppam loolu la xamal Cheikh Bara Ndiaye xamal kon nag daal Diomaye Faye ci boppam ku ñu war a respecter la ku ñu war a jox cër la ndax fonction yi nga xam ni daan na koy amee.